أيوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أمين يا سيدي حسن. يالنا يلا نانغو ñaan yalla nañ ko yalla boole. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen ñaan fa tabarakallahu di ñaan yàlla nañ yàlla sàmm te sàmm leen comme ni ñu ko waxee woon suratu naba'i foofu la ñu toll kon insha allah jotoon nañoo jàng bu ma juumul fan lañ mujjee woon a yam sax ragal naa ni jàngoon nañ ba innahum kaanu laa yarjuuna xisaaba kon nag dañ koy def révision bu ndaw insha allahu rabbi bu fekkee juumuma bu neexee yàlla di ñaan mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewee dars yi buñ mënee di tapoter écran bi fa tabarakallahu partagé ko it ci mbokk yi nga xam ne bëgg nañoo teewee dars yi yàlla leen ko yàlla barkeel. fan yi nag dama xawoon a tawat moo tax xam naa ngeen gëj maa gis waaye insha allahu rabbi ñi ngi ñaan yàlla continuer ko le fait que mi ñu koy may ñu mën ko te tal ko insha allah. kon ñu tàmbalee révision bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم
الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا. alhamdulillah fa tabarakallah. kon mbokk yi ragal naa ni loolu moo nekkoon sunu dars bi weesu, kon insha allahu rabbi foofu la ñuy tàmbale bu neexee yàlla. ba tey di ñaan mbokk yi nga xam ni ñu ngi teewee dars yi ñu tapoter écran bi, yàlla leen yàlla barkeel. buñ ko mënee partager ci ñi nga xam ne bëgg nañ koo teewe, yàlla leen ko yàlla fay. kon a'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim, bismillahi ar-rahmani ar-rahim. bu ñu fàttalikoo ci dars bi nga xam ni moo weesu, dañu ne woon baat boo xam ne dafa am shadda. baat boobu bu dee moo jiitu ci aaya bi mënoo koo jàng, waaye naka ngay jàngee baat bi nga xam ne moom moo am shadda boobu? dafay fekk ni nga mun koo lié ak aaya bi ko jiitu. kon bu loolu amee di nga mën a lire shadda bi nga xam ne moo nekk ci première lettre bi, waaye nag bu loolu amul kon mënoo lire shadda boobu. buñ ci joxee exemple da ngay gis ni xarfu daal mooy xarfu daal bi, kon pour nga lié ko day nekk dalli. kon nag fii doo wax mir soo dan, déedéet, comme niñ ko jàngee léegi mir soo daa. bu dee nag da ngaa bëgg a liir baat bi nga xam ne moom moo am shadda, wala da ngaa bëgg a boole ñaari aay yi, boobaa kon mir soo dalli taaghina. Salam alaikum. En français, on ne comprend pas wolof. Inch'Allah, comme on le fait tous les jours, on va expliquer en wolof en premier, et après, Inch'Allah Rabbi, on explique en français, et la dernière, on explique en anglais, Inch'Allah. Les cours commencent tous les jours à 20h jusqu'à 20h30, Inch'Allah Rabbi. Ah, désolé, à 21h30. 20h jusqu'à 21h30. Inch'Allah. Ya Rabbal Alamin, Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Zal Jalali wal Ikram. aywa kon mirsoo dalli taaghina bu fekkee da ngaa bëgg a liir baat bi nga xam ne moo am shadda. Alors qu'est-ce qu'on explique? C'est ce signe qu'on appelle shadda. On trouve cette shadda sur la première lettre du verset, et on ne peut pas lire cette shadda sauf si on lit les deux versets ensemble. Par exemple, ou bien sauf si the real guy, how come your English is good?
exactly. I don't know. um, I'm just how can I say that? I'm just trying. My English, I don't think it's that good. I'm just trying to explain anything, any language I can explain for everybody to understand how to read the Quran. So yeah, but I don't think my English is that good though. Aywa. Alors, pour lire cette shadda, là on doit lier le premier verset. Par exemple, là on voit bien que c'est, comment on dit, ces accents, ces doubles accents sont décalés. Ça veut dire que cette harfu dal, on peut le lier avec cette harfu lam. C'est pourquoi cette harfu lam là, il y a un shadda. Donc, si on lit, si on va lier les deux versets ensemble, là on lit mirsa dal. C'est comme D-A-L. Mirsa dal. Mirsa dal lit-taghina. So, as we said, we're going to explain in French first, and then in Wolof first, and then in French, and lastly in English. So here we have two verses, okay? And the first one, we see that the last letter has this double accents, right? And the next one, the first verse or the first letter has shadda. So how can we read this shadda? That means there's a liaison between this letter dal and this letter lam. So it's not mirsa dan, no, but mirsa dal. D-A-L. Mirsa dal lit-taghina. But without doing the liaison between these two verses, you cannot read the shadda. aywa kon léegi buñ jàllee ci loolu kon léegi xam nañ ni shadda bi nga xam ni moo nekk ci première lettre bi mënuñu ko lire fekk nekkul ni dañoo delluwaat ci aay bi njëkk. kon bu ñuy jàng dañ naan lit-taghina. lan moo tax ñu ne lit-taghina? parce que xarfu ta bi dafa indi shadda, en plus dafa indi alif bu ndaw bi nga xam ni moom moo xëcc xarfu ta bi. ghayin bi boo xoolee li ko xëcc mooy lettre yaa bi nga xam ni amul maas. Alors, là on lit lit-taghina. Cette lettre ta, il y a un shadda. En plus, il y a ce petit alif flottant qui prolonge cette lettre ta. Alors, lit-taghina. Cette lettre ghayn, c'est qui prolonge cette lettre ghayn, c'est cette lettre ya qui n'a pas d'accent. As we just explained, we're going to read it lit-taghina. This letter ta has a shadda, and on top of that it has this little alif floating. That's what the little alif is stretching this letter ta. That's why we can say lit-taghina. One second. lit-taghina. ñu jàll. maa ba. kon doo wax maa ban déedéet. lu tax ndax dañ ni
baat bi mujj ci aaya bi bu fekkee dafa indi ñaari maas yi ñuy woowee fatha kon ñaari maas yooyu doo ko liir. par exemple benn bi ngay liir bàyyi ba ci des doo wax ma'aban waaye da nga naan ma'aba. lit-taghina ma'aba. Alors la dernière lettre du verset, s'il y a double accent de fatha, seulement double accent de fatha, donc c'est pas ma'aban. Les doubles accents on les appelle tanwin, mais c'est comme si que on laisse l'un de ces accents là et on lit seulement l'accent qui reste avec cet alif, parce que toujours le tanwin vient avec alif. Voilà, c'est comme une prolongation. C'est pour ça qu'on lit ma'aba au lieu de ma'aban. So whenever you see the last letter has tanween, but only with fatha. So tanween with fatha is the accent on top of the letter, like this one. So we're not going to read it ma'aban, but instead it's like we're going to read only one of the fatha and leave the other one. Let's go back around. kon buñ koy liiraat dañuy jàng li taghina ma'aba. li taghina ma'aba. ñu jàll ba tey la même chose, baat bi jiitu ci aaya bi dafa indi shadda waaye mënoo ko liir fekk nekkul ne da nga boole ñaari aaya yi. La même chose, la première lettre du verset, il y a un shadda. La lecture sans tanwin, on doit lire ma'aban. Alors si on fait la lecture normale, oui, c'est ma'aban. Mais si on suit les règles du tajwid, c'est pas ma'aban mais ma'aba. Avec la lecture normale, donc c'est ma'aban. Alors, on ne peut pas lire les deux versets. What was I saying? Désolé. On ne peut pas lire cette shadda sauf si on lit les deux, on va lier les deux versets ensemble. Voilà. We cannot read this letter, not the letter. We cannot read the shadda without reading these two verses together. For example, ma'abal labithina. Ma'abal. So that's going to be B-A-L. Ma'abal. aywa kon ñu jàng laabithiina. xarfu laam bi lan moo ko xëcc? alif bu tuuti bii. xarfu thaa bi lu ko xëcc mooy xarfu yaa bi nga xam ne andiwul maas. Qu'est-ce qui prolonge cette lettre lam? C'est ce petit alif flottant. Qu'est-ce qui prolonge encore cette lettre thaa? C'est cette lettre ya. Alors labithina. Pourquoi alladhi on lit le shadda? mbokk mi mu ne lu tax alladhi ñuy lire shadda bi? parce que alladhi shadda bi nekkul ci première lettre bi, shadda bi dafa nekk ci deuxième lettre bi, am na lettre bu ko jiitu. non alladhi boo xoolee, attends, pourquoi on lit alladhi? On va trouver
On essaie de trouver une lettre qui commence par alladhi. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. On va directement sur Souratul A'la. Regarde bien. Là, c'est Alladhi. Alladhi, il y a 7 lettres qu'on appelle Hamzatul Wasl. Donc, Hamzatul Wasl, c'est la première lettre. Si il n'y avait pas cette Hamzatul Wasl, là, on lit seulement Ladhi. Ladhi. Peut-être on peut le lier avec c'est harfulam. Désolé du dérangement, il n'y a pas de dérangement, wallah. On est là pour ça. Barakallah. D'accord. إنما أموالكم وأولادكم فتنة. Abdou Nar, vous m'avez beaucoup aidé. Alhamdulillah, alhamdulillah. Barakallah. Aywa. Labithina. Fiha. Là, le mot harfu fabo. Qu'est-ce qui prolonge cette lettre F? What's stretching the letter F is this letter Ya right here. So we said fiha, and the letter next to it is this letter Ha. Fiha. Prolongé. Lu tax ñu koy prolongé xëcc bu gudd encore mooy signe bi tege ci kaw ñu koy woowee madd. Salut, salam, il y a quelque chose qui me cause problème. Le O ouvert des lettres, ça signifie quoi? Quel est le O ouvert? Ça? C'est ça le O ouvert? Ah d'accord. Ça, c'est un soukoun. C'est un soukoun, ça fait partie sur les accents de l'arabe. Par exemple, pour lire l'arabe, donc il y a 4 accents qu'on doit apprendre. Donc il y a fatha, cette trait-là. Il y a kasra, si cette trait-là se trouve ici en bas. Il y a aussi dhamma. Désolé. Dhamma. C'est ça, dhamma. Et il y a aussi soukoun. C'est ça qu'on appelle soukoun. Donc, ces 4 accents-là, c'est ça qui nous permet de lire les versets. Alors, fiha, dañ koy lire ndax madda bi moo tege ci kaw xarfu haa bi, parce que cette madda, on trouve cette madda sur cette lettre ha. Fiha ahqaba. Gis nga waxuñu ahqaban. No, we didn't say ahqaban. On n'a pas dit ahqaban, mais juste ahqaba. kon buñ ci delluwaatee dañuy jàng labithina fiha ahqaba. Waaleykum salaam wa rahmatullah. kon ñu jàll ci aaya bi ci topp. ba tey gis ngeen aaya bi ci topp dafa indi shadda ci première lettre bi. kon duñ mën a lire shadda bi nekk ci première lettre bi fekk nekkul ni dañ koy boole.
Alors, on voit bien que cette verset, la première lettre, il y a un shadda. Comme on l'a déjà fait, on ne peut pas lire cette shadda, sauf si on lit les deux versets ensemble. So, as we said earlier, the first letter has shadda. Now, we cannot read the shadda just like that. We can read it, however, if we read the two verses together. So, لا يذوقون. lan moo xëcc xarfu daal bi li ko xëcc mooy xarfu waaw bi nga xam ni amut maas. kon xarfu waaw mooy lettre yi ànd ak maas yi kese lay xëcc. gis nga ko nii moo ko xarfu qaaf bi. kon xarfu waaw bi moo xëcc xarfu qaaf bi, moo tax yazuquuna. Alors, cette lettre waaw, c'est ça qui prolonge cette lettre dal. Cette lettre waaw aussi, c'est ça qui prolonge cette lettre qaf. Et lettre waaw sans accent, ça prolonge juste les lettres qui a cet accent qu'on appelle dhamma. Vous voyez? So, we said la, or we read la yadhuquna. So that means we stretch this letter dal and this letter qaf. Reason why? Because of these letter wow without accent. And again, letter wow only stretch the letters that have this accent called dhamma. kon laa yaduquuna fiiha. Again, lan moo ko xëcc xarfu yaa bi. C'est cette lettre yaa qui prolonge cette lettre fa. fiiha. waaye nag dañoo gis bardan tamaas yi tolloowul, aussi xarfu waaw topp ci wetam. bu ñu bàyyee xel ci dars yi comme niñ koy jàngee, dañoo jàng ni saa bu ñu gisee lettre bi ànd ak ñaari maas yoo xam ne tolloowuñu, kon nag lettre boobu mi ngi ñu xamal ni baat bi topp ci moom dañ koo war a taqale, dañ koo war a lié. waaye est-ce que dañuy jàng bardan? déedéet, parce que toujours saa boo gisee xaraf bi am ñaari maas yu mel nii ñàkk a tolloo, xarfu waaw topp ci wetam wala xarfu yaa topp ci wetam, ça veut dire que ñaar yooyu da nga leen di jàng mu mel ni dañoo am shadda, mu mel ni da nga leen a war a lié ñoom ñaar directement. On voit bien que cette lettre dal, il y a double accent de fatha qu'on appelle tanwin. Tanwin, ça veut dire que double accent. Tanwin fatha, tanwin kasra, tanwin dhamma. Donc il y a double accent de fatha. Et la lettre qui suit, c'est la lettre waw. Et si vous suivez les cours, donc ça veut dire que à chaque fois que vous voyez une lettre qui a double accent fatha ou bien dhamma ou bien kasra, et la lettre qui suit c'est lettre waw ou bien lettre ya, c'est comme si que ces deux lettres-là, il y a de shadda. C'est comme si on va lier ces deux lettres, liaison directe. So, here we have this letter dal has two accents called fatha. So the double accent is called tanween. Again, any tanween, that means tanween fatha, tanween kasra, tanween dhamma. So whenever you see these letters has double accent of fatha, dhamma, kasra, and the letters next to it is letter waw or ya, this is how are you going to read it. Follow next. kon bu fekkee xarfu waaw moo topp ci wetam, moo xam
ban lettre moo ko jiitu waaye na ànd ak maas yi nga xam ni tolloowul. déjà maas yi nga xam ni tolloowul lan la ñuy jàngal, daf ñuy jàngal ni liaison am na, mooy ni dinañ taqale xaraf yi foofu. kon lan lay jàng, est-ce que dama naan bar dan? non, damay jàng bar sorry bar daw bar daw wala, tu vois. Donc c'est pas bardan, mais c'est comme si que j'ai mixé cette lettre dal et cette lettre waw ensemble. Bar daw. You see? So let's say we change this letter waw with letter ya. For example, let's move this letter waw and change it with letter ya. How are we going to read it then? So then we're going to also remove this W and we're going to add the letter Y. So it's going to be barday. You see? Gis nga léegi buñ changé woon xarfu waaw bii ñu changé ko xarfu yaa, kon boobaa lan la ñuy am? barday. Gis nga kon dafa mel ni dañuy mixé xarfu daal bi ak xarfu yaa bi. Si on change cette lettre waw avec lettre ya, encore même règle. Barday. Lettre waw bar daw. Lettre ya barday. Alors c'est n'importe quelle lettre. S'il y a double accent et la lettre qui suit c'est lettre waw ou bien lettre ya. Par exemple, si j'écris ici, this is just an example, right? Sha am mim with sukoon, and then I'm going to add the tanween right here, double accent, okay? Ma indi fii maas yi, ma bind fii, bindaat fii, après nag lettre ba ca topp ma def ko lettre waaw. Fii est-ce que dama naan shamsan wa? Alors, est-ce que là je lis shamsan wa? Qu'est-ce que je lis? How am I going to read this? Am I going to say shamsan wa? On est sans le tanwin, comment on le lit? Masha'Allah. Tahir Konate. On lit sham saw. Gis nga. Sham saw. That's what we're going to read. Mu ne foofu nag am na le wa et le ya après les deux accents. Ah d'accord, d'accord. Naka la ñuy liire waaw ak yaa après deux accents yi. Léegi bu fekkee loolu faaw ñu dem ci beneen étape. Baal leen ma tuuti. Léegi kon baal leen ma expliquer tanwin ba mu gën a leer ñu door a jàll ci dars bi. Hang on a minute, I'm going to explain tanwin. And then we're going to move inshallah to the Quran. On va expliquer tanwin. Et pour ça, on va apprendre ce qu'on appelle sur règlement tajwid idgham bi ghunna. Idgham bi ghunna. Alors, retenez ces lettres. Lettre mim,
lettre nuun, lettre waaw, lettre yaa. jàpp leen 4 lettres yi. léegi 4 lettres yi lan la ñuy jàngal daf ñuy jàngal idgham bi ghunna loolu dinaa ko gën a leeral. léegi nag qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que lettre nuun qui n'a pas de soukoun et la lettre qui suit, si c'est lettre mim, lettre M, gis nga mu ne xarfu miim xarfu nuun bu amul sukuun te xarfu miim topp ci wetam. You see? So if there's a letter noon without sukoon and letter mim is next to that letter noon, so what can you do? For this part, this letter noon is silent. bu fekkee xarfu miim moo topp ci letter noon boobu la plupart dafay indi shadda gis nga kon lettre noon boobu dootu ko lire. Alors on ne peut pas lire cette lettre noon. Qu'est-ce qu'on lit? Wa mam. C'est comme M-A-M. Wa mam ma'ahu. Wa mam ma'ahu. Ok bu ko defee ñu jàll naa xoolal fii bu baax lii lan la tanwin double accent. Alors ici il y a double accent de fatha, n'est-ce pas? Alors les doubles accents on les traite comme les noun qui n'a pas de soukoun. Je vais vous donner un exemple. Là, c'est lan. Si on détaille cette lettre, xarfu laam bi lan lañ koy lire. léegi lan bi bu fekkee dañ koy détailler lan la ñuy def? dañuy def laa ñu maas ko fatha ak sukuun nuun bu ànd ak sukuun. C'est ça lan, n'est-ce pas? Lan. La même chose ak lan. mbokk yi est-ce que foofu leer na? Est-ce que l'explication ici de cette tanwin, est-ce que c'est clair? Do you understand between this one and this one? Good. Masha Allah. léegi nag boo fàttali ko bu baax dafa ni la xarfu nuun bu amul sukuun te xarfu miim topp ci wetam. So we're going to do the same thing. What does that mean? loolu lan lay tekki? dafay nekk encore xarfu nuun bi nga xam ne moom moo nekk ci tanwin bi te xarfu miim topp ci wetam. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que si on détaille encore lan, ça c'est lan, xarfu laam with noon and sukoon. That means we're going to do this noon silent again. kon xarfu nuun bi encore dafay nekkaat dafay muet. Alors cette lettre noun devient encore silencieux. Alors là c'est plus lan mais L-A-M. lam. Masha Allah ya Sidi Malik. idgham bi ghunna. Ma lam mamduda, n'est-ce pas? Est-ce que foofu leer na? Est-ce que l'explication est claire? Si c'est clair, écrivez sur les commentaires s'il vous plaît. bu fekkee foofu leer na rek ngeen leeralal ma ko ci commentaire yi incha allah. Très clair. Alhamdulillah. Alhamdulillah. kon fii tamit la même chose. gis nga kon doo jàng mubaarakun parce que kun moom it buñ ko détaillé dañuy am xarfu kaaf with noon and sukuun.
te dañoo jàng ni nuun bi nga xam ni andiwul sukuun xarfu miim topp ci wetam kon du ñu wax mubaarakun. C'est pas mubaarakun parce qu'on a déjà lu noun qui n'a pas de sukoun et la lettre qui suit. Si c'est lettre mim, lettre M, ça veut dire que cette noun devient silencieux ou bien devient muet. Donc qu'est-ce qu'on lit? Mubarakum. Mubarakum. kon nag léegi jàll nañ xarfu miim nañ dem ci xaraf bi ci topp léegi nag mun nañu bu fekkee dangaa gis nuun bu amul sukuun xarfu nuun toppaat ci wetam mu ne la boobaa nuun bu njëkk bi du ko liir waaye du feeñ ndax ñaar yëpp xarfu nuun la. Alors si vous trouvez lettre nuun qui n'a pas de sukoun et la lettre qui suit encore cette lettre nuun, donc cette lettre noun devient muet. Mais c'est pas très remarquable parce que les deux sont les mêmes lettres. Donc on lit man nasha. Celle-là, c'est pas très difficile. Man nasha. Alors ici, on lit yawma idhin nadira. Z-I-N. Parce que c'est la même lettre. Yawma idhin nadira. Khayrun nuzula. On lit khayrun, R-O-U-N, khayrun nuzula, parce que les deux sont les mêmes. Est-ce que explication fii tamit leer na? Est-ce que l'explication sur lettre noun est claire? I know I forgot to explain in English sometimes, but if I missed any explanation, please, for the one who's following that it speak only English, just type it on the comments, and inshallah Rabbi, I'll do my best to explain it clearly. يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. kon nag léegi bu ko defee dañuy jàll ci xarfu gis ngeen xool leen bu baax xarfu waaw xarfu yaa si xarfu waaw xarfu yaa léegi nag damay boole ñaar yëpp expliquer ko ndax ñu xaw a gagner temps tuuti. So lu muy jàngale dafa ne bu fekkee dangaa gis ne xarfu nuun amul sukuun te xarfu waaw topp ci wetam danga koy taqale. Same thing bu fekkee ni dangaa gis xarfu nuun bu amul sukuun xarfu yaa topp ci wetam danga koy taqale. So whenever you see noon without sukoon and the letter next to that noon is harf wow, you're going to it's like liaison, but more than that, it's like you're going to mix the two letters. Okay, we'll get to that. And if you see the noon without sukoon and the letter next to that noon also is ya, again, let's use the word mix for a moment. You're going to mix those two letters. You're going to mix the letter noon and the letter ya. léegi nag lan la ñuy liir est-ce que dama naan fii nuun bi du feeñ dafay feeñ waaye feeñ bi muy feeñ du bari dama naan maw wujida du ma wax man déedéet maw wujida kon foofu nuun bi feeñ na si je lis maw wujida cette lettre nuun comment on dit, ouais. C'est comme si on lit cette lettre noun, mais pas très clair. Mawujida. Ici, mai, c'est pas man.
mais man yaquulu gis nga man wujida man yaquulu léegi nag soxna si doon laaj mu ne tanwiin gis nga léegi nag ñëw nañ ci tanwiin lan mooy règlement bi encore règlement bi mooy bu fekkee dafa am xarfu nuun bu jiitu te amul sukuun xarfu waaw topp ci wetam wala xarfu yaa. Now let's focus a little bit more because tanwiin is treated as a nuun without sukuun. ok tanwiin da nga koy jàng mel ni xarfu nuun la bu amul sukuun. lan la ñuy jàng foofu maalan. So we're not going to say maalan because of the noon in that tanween. Oui, man la lay expliquer. Alors, c'est pas maalan parce que cette lettre noon se trouve sur cette tanween. Alors, on lit comme on a lu ici, man wujida. Also, ma law wa walada. C'est pas malan. Encore ici, yawma idhi. C'est pas yawma idhin. Yawma idhi yawaddu. Gis nga. Yawma idhi yawaddu. Ma law wa walada. Quelle est l'importance puisqu'on ne lit pas? L'importance c'est de là on apprend seulement comment on lit le Coran, mais l'important c'est chaque verset il y a une traduction, d'accord? La traduction ça doit avoir tous les mots comment on dit, xaw ma nu ko mën a expliquer. Tidiane dafa mel ni Cheikh Tidiane dégg na wolof, xaar ma gën ko leeral ci wolof ba pare bu ko defee ma am foofu nu mu ko mën a expliquer ci français. Bu fekkee baat bi ni ñu koy jàngee bokkul ak boo soxlaa nooy tekkee baat bi. Par exemple bu fekkee dama fa def shadda dafay changer lan la baat bi doon tekki carrément. Donc nag bu fekkee waaw macha allah c'est une question de grammaire, wàllum jàngin la mais bokkul ak boo ko soxlaa pour mën koo firi. Tey par exemple bu fekkoon dañ ko doon jàng pour di ko firi boobaa duñ fa nekk naan maa law wa walada déedéet, boobaa baat bi nañ ko bindee noonu lañ koy joxe. waaye nag yàlla dafa ne warattilil qur'ana tartilan, nañu jàng al qur'an jàng bu set. kon loolu moo tax nag tajwid am solo. Voilà. Alors comme je le dis, si on lit le Coran pour la traduction du Coran, donc c'est pas la peine, on lit les règlements de tajwid. Donc ça c'est juste les règlements de tajwid, comment on doit lire le Coran. Voilà. Alors encore ici yawma idhi yawaddu, c'est pas yawma idhin yawaddu. Est-ce que tanwin bi foofu leer na? L'explication de ces lettres waaw et lettres ya, est-ce que c'est bon là? bu fekkee leer na mbokk yi ngeen baal ma bindal ma ko ci commentaire yi. mu ne la son bi dafa ñëwul wala yéen a ngi may dégg? allahumma laka alhamd allahumma laka alhamd allahumma laka alhamd. aywa léegi kon dañuy jàll fi ñuy wax
idgham bi ghayri ghunna loolu la lay tekki idgham bi ghayri ghunna mooy alhamdulillah soxna Umu yàlla na yàlla barkeel idgham bi ghayri ghunna mooy le fait que ngay dégg manya mawu loolu la ñuy wax ghunna léegi nag fii dafa ne la da ngay boole lettres yi waaye du am ghunna mooy son boobu ñuy utiliser. Alors ici qu'est-ce qu'on fait? Ça nous dit si lettre noun qui n'a pas de soukoun et la lettre qui suit c'est lettre ra, il n'y a pas de ghunna ici, mais qu'est-ce qu'on dit? On saute cette lettre noun marrahima. Donc c'est pas marrahima, non, pas marrahima, non. On voit lettre noun encore et la lettre qui suit c'est lettre lam, lettre L. Wa mallam, la même chose. C'est pas wa mallam, non. Wa mallam. Kon boo demee fii tamit alors là encore on a tanwin, là aussi on a tanwin. Khafidatun, non. Khafidatun rafi'a, tur. Mubarakun, non. Mubarakun liyadabbaru. Mubarakun liyadabbaru. aywa bu ko defee léegi nag dañuy jàll ci baat yi xarfu taa, xarfu jiim, xarfu sood wa xarfu kaaf. am na yeneen xaraf waaye mën nga jëlee notion bi fii. On a xarfu taa, jiim, sood, kaaf. Il y a d'autres lettres, mais on va essayer de comprendre comment on lit ces lettres, premièrement. Alors, si on a lettre noun qui n'a pas de soukoun encore, et la lettre qui suit, c'est lettre ta. Cet règlement s'appelle ikhfa. Alors, est-ce que je vais lire wa mat tatawwa? Non. Là, j'utilise ce qu'on appelle comme je l'utilise comme exemple. Par exemple, ing, c'est moi qui l'utilise comme exemple. ing, ang ak oung. Yooyu man maa koy joxe comme exemple pour explication bi gën a yomb ci ñi koy jàng. waaye noo koy jàngee wa man tatawwa, doo wax wa man. fii nag ngay utiliser par exemple m bi parce que xarfu miim bi moo jiitu m a n g. wa man tatawwa, waxuma wa man, non, c'est pas wa man, but wa man tatawwa. Now let's move again. Gis nga fii mi ngi bind kunta. Est-ce que damay ñëw ma ne kunta? No. C'est pas kunta. Qu'est-ce que j'utilise ici? O-U-N-G. O-U-N-G. Kunta. Kunta. Encore, le règlement, c'est quoi? Lettre ta suivie par lettre noun qui n'a pas de soukoun. So that's the rule. If you see the letter noon without sukoon, and the letter next to that noon is harfu ta. So that's how you're going to read it, as kunta. It's not kunta, but kunta. I'm sorry.
la hawla wala quwwata illa billah. aywa léegi nag soxna Ummu li nga doon laaj mi ngi nii xam nga sànq ci sa question da nga ne bu fekkee tanwiin dafa ñëw te xarfu yaa toppul ci wetam wala xarfu waaw toppul ci wetam naka lañ koy jànge. now you have it. fii tanwiin dafa ñëw maadaama damma la waaye xarfu yaa toppul ci wetam xarfu waaw toppul ci wetam but xarfu taa moo topp ci wetam. what do we use to read it here? Again, we're going to use O, U, N, G. That's C, sorry. gis nga fii tamit dañuy utiliser O, U, N, G. mooy lan duñu wax shajaratun déedéet shajaratun shajaratun taxruju shajaratun taxruju. let's move nañ ñëw fii gis nga fii tamit mi ngi indiwaat ba tey tanwiin waaye est-ce que xarfu yaa moo topp ci wetam déedéet est-ce que xarfu waaw moo topp ci wetam déedéet. alors la lettre qui suit c'est lettre ta et on dit encore le règlement. S'il y a un noun qui n'a pas de soukoun et la lettre qui suit c'est lettre ta. Encore on lit I-N-G. Li yawmin, c'est pas min, mais li yawmin tashkhasu. ما شاء الله يا شيخ تيجان ما شاء الله. barakallahu mbokk yi maa ngi leen di ñaanal lu bëree bëri yàlla leen yàlla yombalal la ñuy jàng fa tabarakallah di ñaan mbokk yi nga xam ni ñu ngi teewee dars yi ñu mën a di tapoter écran bi fa tabarakallahu mu mun koo baaxee ñi nga xam ne bëgg nañ koo teewee. am na mbokk mu ma ko doon laaj démb nag ci YouTube bi xaw ma ba xam mi ngi koy teewem déet waxoon naa ko ni tey dina leeral tanwiin maa ngi ñaan mu teewe ko bu dul loolu it xam naa ne dinañ ko dugal ci YouTube bi insha allahu rabbi. fa tabarakallahu di jàllale sunu message numéro bi nga xam ne moom ngeen gis ci écran bi muy 78 305 32 82 numéro bi nga xam ne moom la ñuy dajale ndimbal li ñu yóbbu ci sunu daara ji ñuy tabax. fa tabarakallah lépp lu ci waay yéene moo xam ciment la moo xam fer la fa tabarakallahu am na Wave am na Orange Money yàlla na leen ko yàlla barkeel. dañoo bëggoon a commencé liggéey bi nag ci weer bi waaye dañoo xelal ni kat buy taw moom xaar ba taw bi kii daal continuer liggéey bi moo doon gën waaw moo taxoon nag ñu xaw ko pause le temps dajale lépp loo xam ne mënees nañ ko faa yóbbu. barakallahu lakum. kon dañuy jàll ci beneen lettre bi muy xarfu jiim. lettre jiim léegi mu ne tamit bu fekkee da nga am xarfu nuun boo xam ne amul sukuun te lettre jiim topp ci wetam. s'il y a un xarfu nuun qui n'a pas de sukuun et la lettre qui suit encore c'est lettre jiim. Est-ce que je lis man? Non. Mais encore man. A-N-G. Man jaa. C'est pas man, mais man. Barakallahu ya Cheikh Tidiane, yàlla na la yàlla barkeel. Encore. Lettre jim, mais il y a lettre nuun qui n'a pas de sukoun. gis nga xarfu nuun bu amul sukoun lettre jim topp ci wetam. est-ce que damay jàng waa an jayna? No, I'm going to use again A-N-G.
وأنجينا وأنجينا. Again, let's move. We have here noon, but this noon is inside the tanwin. Gis nga fii am nañ nuun bu amul sukun waaye mi ngi ci biir tanwin bi. On a noun qui n'a pas de sukun mais dans le tanwin. Alors, est-ce que c'est aynun jariya? Non. Encore, on utilise quoi? O-U-N-G. Aynun jariya. Aynun jariya. ba tey ñu jàll. What do we have here? qawman jabbarina. No. Noon again inside the tanween. And the rule was, if there's a noon without sukun and the letter next to that noon is harfu jim. So qawma, what do we use? A N G. qawman jabbarina. dafa jàngale mu ne bu fekkee xarfu nuun bu amut sukuun te xaraf bi topp ci xarfu nuun boobu doon xarfu jiim, kon doo wax qawman déedéet, waaye qawman jabbaarin. gis nga kon mbokk yi, est-ce que foofu leer na? est-ce que xaraf yi nga xam ni bu fekkee ñoom ñoo topp ci bu fekkee ñoom ñoo topp ci xarfu nuun bu amut sukuun, est-ce que fii leer na wala soxna na ma expliquer lépp? allahumma laka alhamd, allahumma laka alhamd, allahumma laka alhamd, allahumma laka alhamd. ñu delluwaat ci alquran bi wala ma continuer kii bi. Rappelle-moi, c'est quoi la règle? La règle, c'est si vous trouvez lettre noun qui n'a pas de soukoun et la lettre qui suit c'est lettre ta, ou bien si vous trouvez lettre noun qui n'a pas de soukoun et la lettre qui suit c'est lettre jim, ou bien lettre sod, ou bien lettre kaaf. ñu ngi lay delloo ziyaar bu wér, yàlla na yàlla barkeel. ndeysaan soxna Astu waaw, cours privé yi nga xam ne pour inscription yu bees yi yooyu insha allahu rabbi octobre lay tàmbale bu neexee yàlla. voilà, donc dafa am cours yoo xam ne dañ koy def pour Zoom, insha allahu rabbi 10 personnes dong lay doon. ñi nga xam ni ñoo ci jotoon a jàll fa tabarakallahu ñoom ñi ngi liiral seen bopp léegi macha allah. lu ci mel ni soxna As moom ci la bokk, yàlla na ko yàlla yombalal. waaye insha allahu rabbi inscription yi ñëw octobre bi lay doon bu neexee yàlla, groupe bu bees bi ñu tàmbaleeg ñoom bu neexee rabbi. yaa soxna Umu, maa ngi lay ziyaara, maa ngi lay ziyaara lu bëree bëri, maa ngi jéggalu lool ci gëj a déggante bi, maa ngi ciy tuub lu bëri wallahi. naka njaboot gi mbaa ñëpp a ngi ci jàmm? aywa ñu delluwaat ci alquran bi wala ñu continuer explication yu fii. yéenay décider insha allah. dese nañu 15 minutes ci dars yi. ñu ngi delloo ziyaara Linguère. ñu continuer alquran bi.
mbokk yi continuer rek ngeen bind. la hawla wala quwwata illa billah la ilaha illa allah wala na'budu illa iyyah. Qur'an ñu dem ci Qur'an bi ñu delluwaat ci suratu naba. d'accord aywa kon bu dee ci alquran mi ñu ngi yemoon laa yazuquuna alors fii ñuy jàng laa yazuquuna jot nañoo expliquer foofu fiiha gis nga liñ doon jàng léegi les tanwin. Alors bardaw wala sharaba kon laa yaduquuna fiha bardaw wala sharaba. léegi nag fii illa qu'est-ce qu'on lit ici? Illa hamiman ou bien qamarun. macha allah yaa Sidi Faye maa ngi lay siyaar lu bare bare. naa ne fan yi moom xam naa li tax gisoo leen ma yaram bee xawoon a tawat lool wallaay waaye alhamdulilah ñi ngi am tan xam naan bu suba ak jàmm bu neexee rabbi dinaa leen message pour ñu tàmbali dars yi. macha allah illa hami maw allahumma amin allahumma amin yaa soxna Mariam allahumma amin yal na yàlla nangu ñaan. Alors on va lier encore cette lettre mim avec cette lettre waaw comme on l'a déjà appris. illa hamimaw wa ghassaqa. So we're going to attach this letter mim to the letter wow, just like we practice. Hamimaw wa ghassaqa. ñu jàll encore jazaa aw gis ngeen jazaa aw wifaaqa. Continuez. Alors innahum, qu'est-ce qu'on a ici? Nuun avec shadda. saa bu ñu amee nuun bu am shadda jàngin ba dafay dëgër. du ma ñëw rek ma ni innahum waaye innahum. Nuun avec shadda, la prononciation c'est un peu lourd. C'est pas juste innahum mais inna. Whenever I see noon with shadda, that's how I'm going to read it. Not just innahum, but inna. If it's anna, anna. Alors, innahum kanu la yarjuna hisaba. Continue.
وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء gis nga maas yi ni mel ça veut dire que liaison toppul ci hamza bi alors il n'y a aucune liaison avec la lettre qui suit parce que les accents sont carrément égaux. So whenever you see the accent written like this, that means the letter next to that accent doesn't have a liaison between those two letters. So شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن gis ngeen liñ jàngoon ce qu'on a lu juste sur les règlements de tajwid فلن نزيدكم إلا عذابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. aywa mbokk yi kon ragal naa ni sunu darsu tay bi insha allahu rabbi foofu lay yem bu neexee yàlla bu suba ak jàmm insha allah dinañ tàmbale inna lil muttaqina mafaza. kon ñu def benn révision bu ndaw rek insha allahu rabbi après li ci des ñu ubbi ko ligne bi bu fekkee am na kuy jàng wala kuy laajte question insha allahu rabbi li des ci minute yi. ñu ngi commencé woon li taghina ma'aba kon nag ñu commencé révision bi foofu pour gagner tout le temps. Tomorrow at what time? Tomorrow around 8 o'clock in Senegal's time. 20 heures ci heure Sénégal. 20 heures tous les jours à 20 heures. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. alhamdulillah fa tabarakallah. kon mbokk yi loolu moo nekkoon darsu tay bi insha allah ko defee ñu ibbi ligne bi tuuti. aywa salaamu aleykum. assalaamu aleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. soxna Yaasin ñu ngi lay ziyaara. maa ngi lay delloo ziyaar yaa oustaz. alhamdulillah mbaa yéen ngi am jàmm.
waa alhamdulilah ñu ngi am jàmm macha allah alhamdulilah. alhamdulilah yàlla na jàmm macha yàgg. amin waaye amin yal na la yàlla yokk. allahumma amin allahumma amin. te te daara jooju yal na ko yàlla def mu nekk daara ji gën a kawe si daara yi. ndeysaan allahumma amin yàlla na yàlla waaw nangu ñaan. amin yàlla waaye nangu amin ñaan. amin amin yàlla def allahumma ko mu amin. pare ba bés buy pare bu ku ci am jot bu la yàlla bu la ko yàlla mayee nga fekkee ko nga dem ca. ñaan naa ko yal yàlla na ko ñëpp yàlla teewe dogal wallahi ci kàttanam ak baaxaayam. wallahi ñaan naa ko ñëpp teewe ko ndeysaan. jërëjëf oustaz macha allah yaa ngi def lu am solo nag vraiment yaa ngi def lu am solo ndax am na loo xamante ne tey jii maa ngi koy jàng ci alxuraan ci yow mii laa ko xamee. alhamdulilah macha allah kon nag yal na la yàlla defal jàmm. allahumma amin waaw allahumma li ñuy amin. liire yàlla ko yàlla li boole. ñuy liire sadda yeeg yooyu yëpp macha allah ci yow laa ko xamee. ndeysaan alhamdulilah yàlla nañ ko yàlla boole. ok jërëjëf. jërëjëf amin barakallah. amin yàlla yokk jërëjëf xam-xam bi bu baax a baax. allahumma amin nga allahumma ñuy amin. ñaanal tamit yow tamit dee ñu ñaanal ndax man tamit wallahi damay yëngatu ci alxuraan waaye sarewu ma ci. ndeysaan ñi dëkk di leen nga di ñaan ñaanal ma ci. insha allahu rabbi. ok yàlla jërëjëf ko yàlla jërëjëf yombal. jërëjëf yaa oustaz jërëjëf alhamdulilah fu ñu toll nag ñu ngi ànd ak yow nag ci alxuraan ndax alxuraan moom macha allah képp ku ci ne rek ñun ñu ngi topp sa ginnaaw rek waaw macha allah ndax li ngay jàngale leer na moom. alhamdulilah alhamdulilah waaw yàlla di yàlla nuyu ñëpp nag ñi nga xamante ne rek ñu ngi ci groupe bi ñëpp ñu ngi ci live bi maa leen di nuyu ñëpp ñu leen ziare bu baax a baax di leen ñaanal jàmm. ndeysaan yàlla na yàlla nangu ziyaar. amin jërëjëf waaye bën nga baa wàcce incha allah. d'accord jërëjëf. salaamaaleykum. waa kay jërëjëf. waaleykum salaam wa rahmatullah. salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna na ngi lay ziyaara. ñoo ngi doon lay ziar bu baax Fall. alhamdulilah. bàyyi amoon nga na am ma jàmm. nekk lool nag ndax live bi daf maa rëccoon te sama numéro dafa réeroon. ndeysaan dañoo sàcc sama téléphone numéro yi àndandoo yëpp dem. ndeysaan ñu ngi la koy waaw masawu. sonnaatoon naa lool pour mën a duggaat ci live bi damay wër di wër bis bu yàlla sàkk. ndeysaan waaye sànq ni yaa ngi expliqué ne da nga xawoon a tawat may ñaan yàlla suñu borom moo fëgg sa bopp. amin allahumma amin. yàlla fay la ci te alxuraan bi nga xamante ne yaa ngi koy dugal ci suñu bopp yi. allahumma amin. wallaahi bi ñuy dugg ci kii bi ñuy dugg ci ci yow di jël ci sa alxuraan yi di ci jàng xamuñu dara. ndeysaan waaye nag ñu ngi santaat yàlla suñu borom di la ñaanal wér ak gudd fan. allahumma alxuraan amin. dañuy jàngal yàlla suñu borom eggaleel ñu ko ba li nga ci bëgg lépp yàlla suñu borom defal la. allahumma amin yàlla nañ ko yàlla boole. daara jooju yàlla ñu dund ba di jël caabi ji di ko teg ci sa loxo. ndeysaan yàlla nañ ko yàlla boole. te ñun ñëpp ñu ànd koog yow ak tout tànk yi nga koy bokkal. insha allah. waaw dama bëggaat nag dama pertoon groupe bi ma duggoon. waaw ma bëggoon nag léegi nga dugalaat na si biir xam naa suba dinañ jéggal. incha allah numéro bi sama numéro comme ni nga ma amee woon kii. incha allah boo ma defee si njëg dinaa la ci dugal bu neexee. waaw après nga woo ma waaw bii mooy sama numéro waaw. incha allah. jërë ngeen jëf ñu ngi leen di siyaare ñu ak ñi ma bokkal daara ji ñëpp nag. allahumma lii amiin man jërëjëf daara jàng du des laa ko tuddee. ndeysaan yàlla na yàlla taxaw. ok jërëjëf. asalaamaaleykum sama waa famille. soxna ñu ngi lay ziyaare. oustaz mii de moom man de maa ngi koy ñaanal man mi soxna Asu. ndeysaan. ku ma joxoon téere dama xaw ma ni ñuy commencé te léegi maa ngi lire normal. alhamdulilah sant yàlla. cours particulier mi cours privé mi laa bokk mais macha allah dana ko yàlla fa cat. njàngam moom benn la moom wax dëgg fi ci tiktok bi yëpp. tiktok bu ne dem naa fa jàngi alxuraan mais njàng bi amul morom. kaay leen ngeen inscrire ci privé bi moo dàq tiktok bi. inscrire leen yéen a ngi taare de. yàlla la yàlla fay. yàlla wéral baat bi. amiin jërëjëf toog ba njaboot yi awul la ci barke Seydina Muhammad. allahumma amiin de gis naa ci njëriñ moom wax dëgg fa yàlla. alhamdulilah bu baax a baax. sant yàlla waaw wallaay sant yàlla jërëjëf soxna
aywa mbokk yi xam naa ni comme niñ ko waxee woon rek ku ci am question bu muy laaj wala bu fekkee dafa bëgg a jàng insha allahu rabbi mun na cee kii asalaamaaleykum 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 Faites-le rentrer. naa ni mbokk yi xaw ma ci internet bi ci man la wala laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shayin qadir mu ne comment faire pour appeler loolu de xam naa benn kii la bu nekk ci suuf rek boo ko bësee dina la xaw ma nu mu ko mën a expliquer waaye daal am na benn icône bu nekk ci suuf bu mu def ñaari nit noonu moom ngay bës pour mën a dugg ci kii bi ku ci am question bu muy laaj wala bu fekkee dafa bëgg a jàng ñu corriger ko insha allahu rabbi mun na ci dugg ragal naa ni 2 minutes sax lañ dese asalaamaaleykum waaleykum oustaz. naam waaw alhamdulilah merci fii bi sa explication yi leer na man maa ngi def cours en ligne mais am na yoo xam ne comprendre ma ko woon mais grâce lii nii ni nga expliqué ni yu bëri léegi comprendre naa alhamdulilah alhamdulilah merci jërëjëf alhamdulilah defal jàmm amin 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 ñu bokk ñun ñëpp insha allah bu baax ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vraiment sallallahu alayhi wa sallam explication yi leer na naa ngi macha allah alhamdulilah alhamdulilah si TikTok ba rek ma tombé si vraiment ndeysaan ndeysaan dañ koy jàng dañu ci jàng chaque jour 20 heures lundi ba vendredi ñu ngi jàng alquran macha allah live en pause. jeex na déedéet daa pause. daa pause daa am ko ko woo. daa déggoo kii bi di sonné taxawal ba mu pare. waaw ma taxawal ba maa ngi wax de. macha allah léegi ku bëgg dugg sa cours en ligne bi nan lay demee allo oustaz. baa leen li ngeen def ci seen morom ñëw. bu waxee yaay gis nga yaa ngi lay tuuti. boo xam ne def loolu baaxul allo. yaa ngi may dégg. waaw oustaz allo. baal ma de appel dafa amoon appel xam naa ne moo taxoon mu dagg. amul problème dama doon laajte pour cours yi parce que sama benn tonton dafa bëgg def cours commencé woon na faire foofu bëriwul woon nit après finalement ñu annulé kii bi léegi cours yi pour def cours en ligne nan lay demee. waaw xam naa ni ñu ngi ko war a tàmbali insha allahu rabbi octobre bu neexee yàlla. incha allah waaw octobre donc xam naa daf may def signe ci kii bi whatsapp bi bu ko defee ma jox ko détails yi ak ni muy demee insha allahu rabbi. voilà mooy numéro bi 305 32 82 78. merci oustaz jërëjëf. jërëjëf yàlla barke. ñu ne daara bi incha allah. incha allahu rabbi incha allah. jërëjëf. ay mbokk yi kon xam naa ni fa tabarakallahu fu la ñuy yemale dars bi comme 20h30 jot na bu subaak jàmm incha allah ci même waxtu wi dinañ jëlaat dars yi
di leen ñaanal ñu fanaan jàmm. barakallahu lakum wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.